travaillé là, amoon ci kër do sey gambi légui na jëkëram bobu voyage wo après sala xamanté sama papa di nek ak mom ba man sala su judd légui yaayam ne ko sa dom bi du fi juddoo su fi juddowé dina ko ray légui na sala ñibisi bayima fi Dakar daadi dem ba mu démé mu nek fofu yag na ba amat bi jëkëram bobu gañ bam amat benen jëkër légui bam amaté benen jëkër xam jëkëram bobu xamul né amna dom sama nijaay bu ñepp bu kenn nekkulé ci kër bi sama mam bi ma yar nek fi mu dem voyage day teud ak man day nek ak man ñu souffrir lo dama dund lolu metti mo commencé nek di figé di fak di dem di finance mbéd bi mo commencé nan dama bëgg dem sét sama yaay parce que musuma gis sama yaay bama démé mu xamal né buguma sax sama jëkkër xamné amna dom bo xamné tool na nga yow parce que xamuko suma démé bu nit ñi di ko sétti mu may tejj mok yaayam ci biir neeg bi dima neub bo ma ngi nek xalé ma dem fa ñu xarafal ma ma am infection bu metti ma dund fa lu metti ma jéeg saay dem ci police bi fofu ñu kiima moy xamal ne bëgguma la daal bëgguma sa ñu xamne am na doobu bëgg rek ma dem ma dem ci police ma ne ko nama budé mom bëgguma nama wax kan moy sama papa mu ne ma mënu wax kan moy sama papa du ko wax bobu amaguma sax 14 ans bu tek ma ci auto fajar teef bayima ma indi sama bop ba Dakar fi ma ngi exé pompier presque ay 3 heures du matin nit mom du soxor nit war ci soxor dom noko mën ta amé rek tayé ko parce que xamna lu ma dund ci violence gis na luñ ma dundal dunduna lu metti lu nekk dunduna ko sama yaram bi fo yëkëti ay cicatrice ay ak ñaw ñaw lu nekk dunduna 4 heures du matin lañ ma daan yé ay sëtam tëdd mère ma daan fo di def lépp